أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقدمه وسلم تسليما barket borom Tuba jërëjëf di Serigne Saliou Mbacké mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu fii ñu leen baaxoo di leen nuyu ci seen bii di Kifne TV di ki fi ne te mooy Yonent bi alayhi salaam tey jii ñu doxantu woon ñëw ba fii seet si soxna su tedd si kenn ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté ci ñun réew mbaa ci bitim réew muy soxna Aïda Mbaye di ñaan ñu dugg ci bismillah génn ci alhamdulillahi rabbil alamin seen mbokk Massamba Ngom Bichri moom Serigne Saliou saa su ne fi ñu baaxoo di teewee ci Kifne TV soxna su tedd si salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala. soxna Aïda ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare tey ji ñu dikk fii sa kër ànd ak site bi di Kifne TV ñu woon fas yéene la siyaar si nuyu ak yow saafonteeg yow ci rawatina bis bu tedd bii ñuy waaj muy guddi Yonent bi alayhi salaam soxna Aïda ñoo ngi lay nuyu ana lan nga waajee bis boobee. waaw alhamdulilah ñu ngi sant yàlla. gannaaw bu ñu santee yàlla subhaanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Mouhamadou Tidiane radiyallahu anhu di wax jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim. macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di ndokkeel sallallahu alayhi wa sallam ci weeram bi di ko ndokkeel ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi nga xam ne weer wi bu teru woon dafay wax ne ani Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalu badaalin naazirina jamaalahu hilaalun rabbi'i jaa Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amana waarahu. waaw daan na ndokkeel boppam ci weer bi dina wax ne maa ngi ndokkeel Ibrahima maanaam boppam ndax weeram teru na macha allah moom Mawlana Cheikh Ibrahim macha allah nañ ko ndokkeel moom ci boppam ndax sama weer bi teru na te mooy weeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay dégg ci mag ñi ñu lay wax ñoom ñi fekkee jamonoy Mawlana Cheikh Ibrahim di la wax ne bàyyi ko tabe la woon waaye weer bi bu teroo dafay gën a tabe lu ne ci loxoom nit a ko fa bàyyi da daan tibbee fu nekk di jox nit ñi doomam yi ku ci nekk loolu laaj ne dañ weeru gàmm ñoom dañ daan profité ci bàyyi ndax xam nañ ne lu ko waay laaj mbaa lu ko waay ñaan mu may la ko daan na gën a dafa neexoon deret waaye daan na gën a neex deret ndax foo fekk daf daan reetaan di wane mbégteem ci tatagal bu muy tatagal weer bésu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xaar bu muy xaar juddu bi ak màggal gi mu koy màggal donc kon moom it ñu ngi koy ndokkeel ci bés boobu ci weer boobu noonu ndax cofeel gi mu am ci Yonent bi gannaaw loolu ñu ngi nuyu waa àdduna ñu nuyu waa àdduna rawatina Sénégal bi nga xam ne ci lañ nekk ci ñaan yàlla yàlla fi yàlla wàccee jàmm ñu kilifa diine yàlla na leen yàlla may jàmm ñu fi nekk te nekk njiit ci suñu tarixa yi yàlla na leen yàlla dëgëral ci mel ni Sëriñ Muntaxa Sëriñ Muntaxa Bachir ñu koy ñaanal gudd fan ak wérgu yaram ak dëgër di ñaanal Sëriñ Mbay Si Mansour moom it gudd fan ak dëgër di ñaanal mboolem jullit xaasatan suñu baay suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass xaadimal ummatu waaw xaadimal ummati ñu koy ñaanal moom it yàlla na ko yàlla may gudd fan may ko wér ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax di ñaanal mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di ñaanal soppe yi xarit yi ak mboolem jullit di ñaanal ñëpp macha allah kon mbokk yi bu ngeen déggee kàddu yi tedd yooyu soxna su tedd wax ko muy soxna Aïda Mbaye wax na lu am solo ci bàyyi ci weer wii ñu nekk bu musaan di teru mbégteem day doon lekku cofeelam doon lekku moom Baye Barhama waaye soxna Aïda soppe yi
saa su ne ñoo ngi xaar lu yees peq ci soxna Aida xam naa buñ guddee dugg ci biir di nga ci indil lu yaatu waaye tey si tey soxna Aida Faye mu bàyyi waaye soxna Aida moom Baye Maam ana lu war loole alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ci laaj boobu noonu kontaan naa lool ndax kooku noonu nga tudd noonu di Cheikh Mamour Aïssa dañ koy ñaanal yàlla moom it yàlla dëgëral ko amiin guddal fanam di wax ne mooy suñu lépp ci kër Mawlana Cheikh Ibrahim mooy suñu buntu ci kër Mawlana Cheikh Ibrahim ñoo ñu yar ci li nga xam ne ñu ngi ciy yëngatu ba ñëpp bëgg ñu ci ba pare jox ñu ci ndigal dañu dem leen waaw ñu ngi sant yàlla nag moo tax li ñuy def nii ci ndigal rek lañ ko teg waaw ci ndigal rek lañ ko teg ndax ndigal dafa nekk loo xam ne dafa foor ba pare dafa am solo macha allah waaw ci kon bu fekkente ne moom dafa ñoo jox ndigal nañu tudd leen yàlla parce que daf leen war ñu koy def di gis jeexital bi di gis maanaam fi mu toll nii gëdd bi nga xam ne nii nouvelle génération bi jox nañ ko tudd yàlla te daanaka nga def ci lu baree baree bare loolu dañ ko koy sante dañ ko koy delloo macha allah soxna Aida kan mooy Baye Maam dëgg-dëgg Baye Maam alhamdulilah Cheikh Mamour Aïssa Diop loolu laay mooy koo xam ne la jaamu bu yàlla boo xam ne jullit la lañ mën a seede ci moom mën nañ seede ci moom it ne taalibe tijaan xàqam la macha allah mën nañ seede ci moom it ne bëgg sëriñam Mawlana Cheikh Ibrahim bu bëgg Baye Niass la mu nekk nit koo xam ne nit ku spécial la ci nit koo xam ne la buñ toogoon fii di la wax qualité yu baax yi nga xam ne moo nekk ci moom duñ fi jógee ko kon liñ koy wax rek mooy li yàlla waxoon yonent sallallahu alayhi wa sallam wa innaka la ala xuluqin azim nit ki moom li gën a am solo mooy yonent bi bu ko yàlla di tagg jikko la ko taggee incha allah kon bu ma la mënee wax kan mooy moom mooy nit koo xam ne la ko rafet ci ko macha allah waaw ci gàttal ndeysaan mu mel ni nga dugg ci Baye Mamour moo ñu tàggal ci turu yàlla wi tey si tey ana lan nga fas yéene bëggee soppe yi ci turu yàlla boobu nga xamante tudd nañ Baye Mamour te bañ ko tuddee yëg nañ ni am na lu mu def ci yow waaye am na lu mu liggéey ci yow ana mbokk yi nga xam ne ñoo ngi teewlu nga xamante ne ñun fu ñu tuddee Baye Mamour ñun suñu xol day sedd ndax danoo yaakaar Baye Modou Mamour Bousso mi nga xam ne mooy imaamu Touba di suñu wasila saa bu ñu tuddee Baye Mamour ci kër Baye rek suñu xel day dem ci moom bët bi ñu xoolee suñu Mamour lañ koy xoolee jàpp gi ñu jàpp suñu Mamour lañ koy xoolee tefeel gi ñu am suñu Mamour lañ koy xoolee ana soxna Aida lan nga ñuy déggal ci Baye Mamour ba Baye Mamour la ilaha illallah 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 Cheikh Mamour Diop yaa ñu nandal la ilaha illallah nandal nga ñu ba ñu mandi la ilaha illallah Son Excellence Baye Mamour Aïssa royukaayu ndaw ñi yaa ñu nandal ci barama Baye Mamour jarama Bayo Mamour Aïssa la ilaha illallah jërëjëf Baye Mamour Aïssa la ilaha illallah ala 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 Sëriñ bi ñoo ngi lay ndamoo sëriñ bi ñoo ngi lay ndamoo Baye Mamour ñoo ngi lay ndamoo Baye Mamour ñoo ngi lay ndamoo di lay ndamoo di la ndamoo yaa Rabbi yow la ñuy ndamoo diine jaa ngi lay ndamoo l'islam di la ndamoo tariqa baa ngi lay ndamoo te faydu ba
wallaay sigil nga ñu defal nga doomi roxo yi yërëm nga jaami yàlla yi Baay Maamuro dañuy ndamoo alhamdulilah ndeysaan ku dégg tur yi dégg dëgg-dëgg yàlla te kuy dund yàlla ku ne Aïda saa boo jibee mu yëg yàlla alhamdulilah ndax mandik leer uti nag mandik naa naan ndax day na njaay wuti nag di ko jur te yëg yi nga xamante ni saa su ne Aïda bu dee tudd yàlla tàkkali koog sagoom Aïda loolu ban dimension la waaw alhamdulilahi rabbil alamin ndax tudd yàlla boobu ngay wax su nekk loo xam ne ni nekk ci suñu daanaka mooy suñu dund yàlla ci boppam moo wax ama jalisu man sa karam moom yàlla moo wax yàlla fépp buñ koy tuddee rek ñu di fa teew yàlla nag fu mu teew moom ña fa nekkoon dañuy daal di fan ndax moom yàlla dafa xajut ak lenn fenn donc fu yàlla teew kon nit amatu fa place dëgg la donc kon ñun bu ñuy tudd yàlla dafa am yàlla dëgg la danga fay jugee jugee googu nga fay jugee mooy waral yow ñi lay seetaan baa ñi lay déglu nga wàll leen sa ñàkk ak nekk foofu macha allah bu ko defee li ngay tudd dugg ci seen xol yi directement ko dëgg yàlla wax na ne xajuma ci asamaani juróom-ñaar xajuma ci suufu juróom-ñaar waaye xaj naa ci xol jaam bu ma bëgg tey macha allah bu fekkente ne yow da ngay tudd yàlla nga di ko tibbee ci sa xol di ko tudd maanaam loolu ngay tibbee ci xol dañu wax ne lu jógee ci xol dafay def wallaahi ndeysaan loolu moo tax képp ku am cër ci yàlla ñu tuddee yàlla doo koy yëg wallaahi képp ku am cër ci yàlla buñ tuddee yàlla da nga koy yëg ndax yëg-yëg la kun ko yëgul mënu koo yëg waaye Aïda nii ku nekk moom mu yëgal la te bu la yëgee yéega la te bu la yégalee àggale la kon soxna Aïda bég nañ mu yaatu goo xëyta ni mboolem seen ñi teewlu bii di Kifne TV biir na ma ni seen xol sedd na ndax soppe yaa ngi taxaw di xaar Aïda ana lan la ñu waajal ci gàmmu gi tey si tey soppe yi lan nga leen wax Aïda ana lan nga leen waajal ci gàmmu gi waaw nañ ko xaar mu ngi ñëw nañ ñëw waaw waaj nañ lu ama am solo ci gàmmu gi lu doy waar ndax dañuy def ne gàmm gu jot fay am lu bees tàq loo xam ne dañ koy génnee jagleel ko suñuy soppe te biir nañu leer nañu nàññi ne ñi ñuy xaar ci lu mel noonu donc ñu ngi leen di wax ne leen ñu préparé te taataan incha allah fii ak diir bu gàtt ñu ngi leen di ñëw présenté li nga xam ne moom lañ leen indil defal leen ko waajtaayi gàmmu defal leen ko yóbbalu gàmmu kuy gàmmu ji yóbbaale ko te lu am solo la macha allah léegi tey rek incha allah am nañ yaakaar ne tey ci ngoon gi dina am loo xam ne dinañ leen ko sànni ci internet bi macha allah bu ko defee ñu préparé ko rek waaj ko macha allah kon mbokk yi ñoo ko déggandoo noonu soxna Aïda mu bàyyi am na lu am solo lu mu waajal soppe yi ndax soxna Aïda tiijaan bi rek moo koy bégee soxna Aïda xaadir bi da koy bégee laayeen bi da koy bégee murit bi da koy bégee soxna Aïda chrétien bi sax da lay bégee dégg naa soxna Aïda da ngay jàng mboolem seen chrétien yi sax di jóg soxna Aïda loolu ban secret la waaw di nuyuwaale kii di nuyuwaale de passage sama benn xaritu chrétien ndeysaan boo xam ne mooy chauffeur gouverneur Kaolack ndeysaan ñu koy wax Michel moom chrétien la waaye ñu may lijjantee doy na waar naa yow taalibe bàyyi sax lijjantee fu mu toll mu may woo fu mu toll mu ngi xool man fan laa war a dem tey fan laa war a zikkaree macha allah daal te loolu du moom rek bari naa ay xarit yoo xam ne ñoom ci
ci diine chrétien bi lañ nekk. ndeysaan. diine boobu lañ bokk waaye yàlla moo def ñu bëgg ma bëgg boo xam ne. amuñu ci man sa loolu nag yàlla moo koy def. ndeysaan. zalika bi fadlillahi yu'tiihi man yashaa' wallaahu zul fadlil aziim. wallaahi. yàlla moom ngëneel. te moo koy def ci ku ko neex. dàq ma ko fi wax dëgg yàlla. ndeysaan. li may def dàq ma ko fi am na ñu ma ko dàq fuuf. wante nag dafa nekk loo xam ne mbir yàlla la. dëgg la. yàlla mooy def nit. yàlla mooy jël nit def ko ci xolu jaamu yàlla yi. wallaay loolu kenn mënu ci dara. déedéet. kon suñu yàlla defalee loolu. suñu njàmbaar du suñu góorgóorlu. waaye dañ ciy sant yàlla. dañ koy sante yàlla bu baax a baax a baax a baax di ko ñaan aussi mu dolli ñu. parce que li nga xam ne ñu ngi ciy yëngu. nit ñi di ci gis seen bopp. di ci yëg yàlla. ko yàlla dollee day gën a baax. bari na ñoo xam ne nekkoon nañ ci leneen tey lu mel nii. jubbanti na leen tey indi leen ci faydu dimbale na leen. léeg-léeg nga gis sax koo xam ne même bu taalibe bàyyi waaye danaan la man de wax dëgg yàlla mel naa nii tey démb nii laa meloon waaye yaa tax ma mel nii tey. loolu sant yàlla la. dañuy wax ne benn nit bu yàqoo ci société bi yàq na société bi yëpp yàqoo na. waaye benn nit bu defaroo ci société bi mën naa defar lu bari ci société bi. donc dañuy ñaan yàlla mu doon ñu ñi nga xam ne nii moom la ñuy def. doole ñu ci lépp nag doole suñuy xaati rek. ak xaal beeg. lépp yàlla na ko yàlla doon ndax ñu ngi ciy liggéeyal yàlla liggéeyal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah. di gërëm soppe yi nag. waaw ni nga ko waxee man kër boo dem rek am naa fa ay soppe. foofu laa doon bëgg a dugg foofu laa doon bëgg a dugg sa diggante ak soppe yi. murit. ndeysaan. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax parce que dafa bari ay soppe. bari naa ay soppe yoo xam ne ay taalibe maam Cheikh Ahmadou Bamba lañ. ndeysaan. waaw ñu leen di delloo njukkal. di leen ñaan yàlla. ndeysaan. di leen ndokkeel ñoom tam. ci weer bii nga xam ne mooy rab la woon. ndeysaan. di leen ñaanal yàlla. yàlla yokk ñun ñëpp. sax suñu mbëggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal samay mbokk waa ci waawoon ñoom tam. bëri naa fa ay soppe. laayeen yi bëri naa fa ay soppe. yàlla moo ko dogal. maa ngi koy sante yàlla waaye maa ngi leen di gërëm. di leen ndokkeel ci weer bu sell bi. macha allah macha allah kon mbokk yi niñ ko déggee. soxna Aida mu bàyyi waxee ko fépp foo dem ci turux yi soxna Aida am na fa soppe. ñooñu nag la tax ñu sopp soxna Aida day benn baat muy baatu laa ilaha illallah te ñoom moom la ñu yëg. soxna Aida di ko dund bu wér. ndax wax naa ko sànq ci biir wax képp ku yëg yàlla bu dégloo soxna Aida yëg yàlla ngir ni lu jóge ci xol sàllaaw ci xol lekk lay jóge. sànq dañu ñoo déggal ci Baye Mamoun waaye nag ñu war a dem ci ki nga xamante ni mooy Baye ana loo ñu déggal ci Baye. laa ilaaha illallah. jëmm jaade baay kibritul ahmar bi doomaas si di baar xama mbaal guy jàpp benn qualité jën borom manda mbaal fardul jaamiw bi doomaas si di baar xama mbaal gi fees naa jën waaye lépp du teeri dangaana borom jës moro ye daax si di baar amma baada war nay gërëm ka ko tay bi bam xool asamaaw allah ku baar gaa yi gëm leen si di baar amma de leen xool ci ceeboli sama gaa yi
baar ama ceebo day doxu weer day kaamil uskurullah majmal baxrayni ñëw na moo di barhama awwalul wujudi wujudan fahwa aslul usuli walan jaale sallallahu alayhi wa sallam lam yazal nuruhu bi aynil ilahi fi intiqalin fil kawni ba'da intiqali summa ata ladaya wa tajalla nuruhu bi abdul ilahi sallallahu alayhi wa sallam haqiqatu nisawiyatul amwa lan la min ajli al-baha wal jamal qala amal aram fal maut awla min aram maqal ahlul kamal sallallahu alayhi wa sallam atafallahu واطلعوا بالتوابين وأني الله بذاك الوصال صلى الله عليه وسلم كما تدعى بشائر ويعبلا برسول يعلو لأعلى المال صلى الله عليه وسلم هنا في بطن عجوة قد رجعي نتوات لعون بعد القال صلى الله عليه وسلم وبدا درة اليتيمة حزنا ومع اليتم في رقاء البال صلى الله عليه وسلم فايد دام حمل الحديث شعورا الأكوى جزءة لم تصل له بشقاله جاءت القوية في دار بردان فأتى الأمور بغتة بتوالي وأتنا قوابل الميسى ثم أتيت أتى للنال وأتى الأملاك شوم تدلى نور كل نجوم المفدال ودعت في دار ابن يوسف أو بالرم والجوب قول جل الرجال جاء ذا المرتدى بطرف كعيل بعنايات ربنا المتوالي صلى الله عليه وسلم ودعت في دار ابن يوسف أو بالردم والشوب قول جل الرجال صلى الله عليه وسلم نور شمس تبسقت إلى شمس المصطفى شعشع ظلام دلال مرحبا بربيع فيه أتانا مصطفى الخلق وهو قاد مرساله جاء ذا المرتدى بتراب كئيل بين وهو مقطوع سرة وهو مقطوع ننديل أكرم بزين رجال أعملت الأملاك نحو جنانين وبعار وبادر إلى فتبدت أنواره وأناره وفق بشرى لهم فيا الجمال وتدان ثم تولت في بشرى فالكفر بعض انسفاله رجم الرجم شم كل رجيم حال مرقاوي على من كمال نار قدس أنهارهم في قمود وانقطاع العيون أن تحمل صلى الله عليه وسلم. jërëjëf ndeysaan
soxna Aida ndeysaan xol yëpp tooy nañu ndeysaan daa wér te ndeysaan ni ñu ko waxee léegi ci turu yàlla bi soxna Aida xeetu njàng mi man daa am ci koo ci roy wala lu jékki-jékki rek dikk la ci xeetu daajin yi ndax gis naa njëlbeen bi ak bii ute na am lan la ñu indi ci loolu. waaw xam nga njëlbeen bi moom daanaka genre taalif boo xam ne dañ ko def jëmale ko ci suñu sëriñ ñu bàyyi Cheikh Mouhamadou Moussa mais bii mooy bi ñu mujjee dañu woy boo xam ne muy olofal boo xam ne suñu maam Cheikh Ibrahima Diouf moo ko taalif jëmale ko ci Mawlana Cheikh Ibrahima kooku nag woyam yooyu noonu moo fi des tey mu ngi mel ni Serigne Moussa Ka ndeysaan maam Ahmadou Bamba wallaay ndeysaan donc woy seeni woy yooyu noonu dafa jar di reprendre di ko woyal ñi nga xam ne ñu ci jamono ji nga xam ne fekkee wuñu woon jamono ji ngir ñu mën a xam ngir ñu mën a xam donc woyu olofal bu nga xam ne nii moom nga jëkk a dégg ci deuxième partie bi muy woy boo xam ne moom la ñuy wax ay abiyaat yoo xam ne Ibrahima Diouf moo ko ràbbo woy ko suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima macha allah bi ci topp moom Mawlana Cheikh Ibrahima ci boppam ñu ko bind mooy laamee bi nga xam ne mujjee nañ koo jàng bàyyi moo ko bindal boppam tagg ci yonante bi ci juddu gi la fa xew ba wax ba ci ñi ko doon rewlee ak ñëpp donc loolu en général di gàmmu lañ koy jàng buñ ko jàngee comme nii fekkente ne wéy nañ ko comme ni nga ko wéyee nii ñu jox Mawlana Cheikh Ibrahima bu firi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah ñu leen koy waxee noonu macha allah donc kon lii wuy gàmmu la yoo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima moo ko taalif woy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci juddu béy yëpp ndeysaan jërëjëf soxna Aida indi nga lu am solo Cheikh Moussa Ka di wax ne lépp lu jóg ngi rasulillahi baatin ba sax xorom te yeneen ci at bu mu juddoo ca moom at jigéen judduwul te màggal bu fa yàlla kon day mel ni soxna Aida mag ñi wax na lépp ci yonent bi ba léegi borom Tuubaa naan ko kattabtu annal muntaqa xafaasa man madawa may yaati man fii zas zaman naan ko Muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma madawa abadan la yaati kenn dootul bind ko mel ni yonent bi kenn dootul am ku mel ni yonent bi alayhi salaam ñun la ko yàlla séddee ñun ñi nga xayta ni ñoo nam liggéey leen koy te yàlla ne aatihullah wa aati rasul kon ñun suñ lépp ñu jël ko jox ko yonent bi moo tax borom Tuubaa ne ak a neexoon ma jël sama lex bi teg ko ci suuf yonent bi alayhi salaam bi ci teg tànkam kon loolu bëgg yonent bi rek ko jaral mag ñi kenn ku ci nekk la woon mission mooy ndaw ñi nañu bàyyiwaat xel mission mag ñi muy tijaan bi muy xaadir bi muy laayeen bi nañu bàyyi xel ci mag ñi benn yitte lañ amoon mooy max bi benn camp la benn bii lañ bëgg a dugal mooy bëgg yonent bi alayhi salaam liggéey yonent bi alayhi salaam mag ñi foofu lañ nekkoon kon ndaw ñi nañu bàyyiwaat xel ci liggéey yàlla nañu bàyyiwaat xel ci lii nga xamante ni mooy xew ci réseau yi tijaan beeg xaadir beeg laayeen bi xas ku la gën matu ko te it man ñi mënuñoo fexe bañ doon man ñi yonent bi kenn mënu fexe ba mu doon yonent bi ba du ko doon kon noonu yeesalaat bàyyiwaat xastante gi bàyyiwaatante wax te gu ñaaw ndax jëriñu kenn ndax kat boo demee Tiwaawan ña ngi fay kañ Sëñ Tuubaa boo demee ni Tiwaawan ña ngi fay kañ Baay Ñas nga dem Laayeen ñoo ngi fay kañ Sëñ Tuubaa kon ñoom xam nañ mbir mi kon gone bu bëggee gudd fan day moytu laal ko sut te mag ñi kat tooke lañ de ay tooke la kon soxna Aida loolu ana lan ban message la ciy sañ loolu ndax saytu nañ saa bu gàmmu duggee ñu génn màggal da ngay déglu ay wax yoo xamante ni lu terre à terre la ana lan ngay lancer message ci ndaw ñi nga xamante ni sopp nañ Aida te di déglu Aida te bu Aida waxee ñu dégg ko. waaw li ñuy lancer message ci loolu mooy ñu delloo si xel yi rek. ñu leen di ñaan.
pour ñu delloo si xel yi. parce que àdduna dafa ñàkk solo. te jot bu ëpp baaxul. dëgg la. jot bu ëpp baaxul. nañu delloo si suñu xel. dem jàngiwaat mag ñi. jàngi mag ñi mooy nan lañ leen di jàngee mooy nañu xool ñoom ci seen bopp. nan lañ nekkee woon. ak nan lañ leen dundee. ñoom amoon nañ bëgg toog di mel wala di waxante lu ñaan. bu fekkee yow ki nga topp. Mawlana Cheikh Ibrahim la. Baay amoon na lu ko doy wëlis. ndax fu mu tolloo moo ngi xaatir. nan lay def ba tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. abiyaat bu mu bind tey. bu subaa mu bind beneen. bu gannaaw subaa mu bind beneen. ci dem ba wax ne fa man raama darkii fi yaa fi nabiyina adra Muhammad mustahalla muhammad kooku tamit bu fekkee bàyyi mooy sa sëriñ. Mawlana Cheikh Ibrahim mooy sa sëriñ. da ngay war a def leneen yitte. walis ngay xuloo wala ngay xas kenn. bu fekkee maam borom Touba mooy sa sëriñ it. kooku def na ci diine moom tamit. ak wane mbëggeel ci yonent bi mbëggeel boo xam ne boo ko royee di nga am leneen loo tam walis ngay toog di xastante. keneen ak keneen moom bu ñu Seydi Hadj Malick loolu donc ñu ngi ñaan jeunesse bi ñu def très attention ci li nga xam ne ñu ngi koy gis léegi te daanuñ ko woon gis mooy yu mel nii su xewee ku nekk jël sa position kii naan mbir mi fii la kii naan mbir mi fële la diwa ko yor kii ko yor te ñooñu ñuy wax ñëpp ñoom dañ jaxasoo woon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek tax dañu bëggante woon te yonent bi tax lu ne daj nañ ko lu ne def nañ ko ngir l'islam taxaw ngir l'islam dëgër ngir ñun suñu mbëggeel ci yonent bi ñu am fuñ ko jaaree donc bu fekkee dañoo ñëw tafu ci ñoom ba pare te lépp loo xam ne nii ñu ngi koy def uteeg ñoom lañ doon doxale kon dañ seetaat suñu bopp dañ xoolaat bu baax ndax ñun ñu ngi ci yoon bi wala nekkuñ ci yoon dañ xool bu baax ndax ñun ñu ngi ci yoon bi wala nekkuñ ci yoon bi ku nekk ci yoon bi doo tala nekk ci réseaux sociaux yi di saaga benn sëriñ wala ngay taxaw di gaaruwaale naan mbir mi fii la nekk fële la nekk jaru ko jaru ko ku ci nekk na nga xool nan ngay yéegi nan ngay yokkee sa cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa cofeel ci yonent bi mënut yokk te bëggoo sa sëriñ bëgg sa sëriñ mooy nga ñagal ko toolam mooy tey doo xas sëriñu jàmbur bëgg tàmbale waaw foofu la bëgg tàmbale man damay maandu boo xam ne du ma bëgg wax ci kenn dara parce que kuma bu wax ci sama leen dara déedéet wallahi loolu bu amee rek jàmm moo naan ñooy ku ne defal li ngay def ak li nga gëm bàyyi keneen mu def li muy def ak li mu gëm mais bu ko ci yokkal yow fa ngay dem dara newu fa mbaa foofu lii mbaa lii mbaa laa nangam nangam koo wax loolu mu gis boppam boo defee xuloo yi commencé nañ leen dépassé xaal boobu macha allah am na feneen foo xam ne war nañ faa mën a jëm pour fii parce que lii bokk na ci lii delloo réew ginnaaw dañu wax suñu réew mi dafa sous-développé mais lii da koy yokk wallahi parce que lii crise la boo xam ne xamuñu fu ñu jëm ak ñun waaw kon nag nañ leen def très attention la message bi nay lancé moom ñun ñëpp dañ leen bëggante jàppale wante dimbale wante macha allah waaw macha allah kon mbokk yi bu ñu déggee soxna Aida mu bàyyi kàddu yi mu lancé képp koy safoo te di ko déglu njott naa ni wan nañu aw yoon ndax man ñi fañ nekkoon mooy benn noonu kenn ku ci nekk xalaaxa gi dox sa diggante ak sa morom daan lu ko joxe te daan nañ joxante ay hidaaya boo seetee Baye Abdoulaye ginnaaw mu génnee adduna dégg nga Serigne Mbacke Bousso borom Gédé Bousso li mu wax ca moom Baye Abdoulaye Thiaw Serigne Alsane Laye nga xool ñoom ñooñu kenn ku ci nekk ba mu demee sëñ Moussa Ka dem Touba sëñ Fallu yónni ko muy lu rafet loo xayta ni waaw xeetal ma noonu wallaay macha allah kon da ngay xam ni ñoom xamoon nañ li xew macha allah
macha allah kon sant nañ baax a baax mbokk yi ñi ñuy baaxoo di ñu teewlu suñu émission bi di Bamba fépp ci fépp ci lu baax saa su ne ñuy doxantu ci keppaaru mag ñu baax ñi ndax Bamba fépp ci lu baax lépp lu baax das koy wane waaye suñu site bii di Kifne TV Kifne TV di ki fi ne mooy Yonent bi alayhi salaam saa su ne ñuy dox ci mbégteem saa su ne ñuy dox ci li nga xamante ni képp ku ñuy bàyyi xel jëlee ci njëriñ képp ku ñuy déglu jëlee ci njëriñ te ñott naa ne tey sunu jotaayu tey bii ñu ñëw fekk fi soxna Aida mu bàyyi di ki nga xamante ni day ambassadeur soxna Aida ambassadeur la ci yoon wi nga xamante ni yoon wi la nekk muy kër bàyyi di jàmbaar joo xamante ni yóbbu na liggéey bii ba gone yi buñ awee ci tànkam liggéey bi du laa suuf kon ñoo ngi ñaan borom bi yàggal la fi suñu kanam aar la te sàmm la bàyyi la ak kër gi ñoo ngi ñaan ki nga xamante ni mooy sa lépp buur yàlla yàggal ko fi kon soxna Aida kaddu yi nga xamante ni mooy kaddu tàggoo bu dul tàggatoo ndax war nañ fi ñëwaat waaye mbokk yi dellu leen xaar soxna Aida lii nga xamante ni incha allah fii ak ay simili rek ñëpp déglu ko te ku ko déglu dégg dëgg te jëmul ci kenn lu muy Yonent bi alayhi salaam kon soxna Aida kaddu gaa ngoon alhamdulilah sant yàlla beneen yoon rek di leen gërëm ñun waa Kifne TV macha allah lii ngeen di def rafet loolu am solo ñu leen di ñaanal yàlla na dem wër àdduna amiin yaa rabbi barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dellu ziyaaraat soppe yi xarit yi di leen tàggu tàggu boo xam ne ñu ko sëñ bi waxee du tàggoo waaye dañuy joxante rendez-vous ba beneen yoon insha allah di wax ne kontaan nañ bég nañ waaye ñu ngi leen di xaar yéen ñi nga xam ne ni yeneen ñoo leen dina bàyyi ñu ngi leen di xaar ci guddi si kër gi gàmmu gi ci sama buntu kër yaakaar naa programme boobu léegi ñëpp xam nañ ko ñu ngi leen ci woo ñu ci woo mboolem jullit maa ngi gërëm mbokk yi xarit yi ak àndandoor yi ñu ngi gërëm ñëpp bàyyiwuñ kenn ñu limee dañuy jur ñu ngi dellu ñaanal Xaadimu Umma ci di sëriñ Maay yàlla yàggal ko fi Cheikh Tidiane Aliou Cissé yàlla yàggal ko fi suñu borom kër gi nga xam ne nii tey fi ñu mën a dem fépp fu ñu mën a dem moom moo ñu ciy doole moo ñu bàyyi moo ñu dimbale ci liggéey bi ooy falal ñu ko ñu koy ñaanal yàlla yàlla dëgëral ko yàggal ko ci kanam njaboot gi may ko gudd fan ak wér ñu ñaanal ñëpp mbooleem jullit rek di dellu di wax rek ñu joxe rendez-vous bi ci gàmmu Medina Mawlana Cheikh Ibrahim ñu woo mbokku jullit yi yëpp waaw di ñëw fekkee jataay boobu ndax jataay bu am solo waaw waaw invité nañ leen de pour ngeen ñëw yéen da ngeen di ñëw sax yéen da ngeen di ñëw couvrir jotaay bi waaw mun da ñàkk macha allah ñu ngi leen di invité bu baax incha allah ngeen ñëw couvrir ñu suñu jotaay parce que seen jotaay la wallaay suñu macha allah macha allah mbooleem jullit daal ndeysaan waaw ñu ngi woo mbooleem jullit macha allah nee ngeen ko déggee soxna Aida bu bàyyi kaddu yu am solo yi di ñaanal borom këram suñu borom yàggal ko fi defal ko tawféex defal ko saxar daare nii dañ naan peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca wagg ya kon noonu koy ñaan borom bi aar ko te sàmm ko waaye mu mel nii moom ñu jox dig daje moom Aida mu bàyyi fee ca Medina Baye buñ nee suba la gàmm mu fas yéene yëngal turu yàlla bi yëngal turu yàlla bi ku ñëw da nga dégg yàlla waaw kon mbokk yi mboolem seen ñi bàyyi xel Kifne TV Aida bu bàyyi moom ñu yëgal fee ca Medina Baye guddik Mawlana Cheikh Ibrahima waaye mu jagleel ko Yonent bi alayhi salaam njukkal googu nag daa war ku ne ndax Baye jëf na fi lu jar ku kenn ku nekk di ko jëf njukkal kon soxna Aida ñoo ngi lay ñaanal borom bi defal la tawfeex bég nañ ci fekk si giñ la fekk si waaye bég nañ ci yaatal gi nga ñu yaatal ndax kat ku ne xam na ni waxtu wi amoo jot waaye ñu soxla nga bàyyi itti yëpp nangul ñu loolee ñoo ngi lay ñaan sàmm ñaan defal la tawfeex Balde mi nga xamante ni ndeysaan moom it Mohamed ndeysaan am yéene ñu ñëw fi ñoo ngi koy ñaanal borom bi defal ko tawfeex am na ci yéene loolu boobu ba tey ndeysaan saa su ne incha allah waaw mënta ñàkk faaw ñu defaat beneen kasaaka yi kenn saa moom it ñoo ngi koy ñaanal borom bi defal ko tawfeex ñoom it boobu ba tey ndeysaan ba njëgee ni ñoo ngi ñëw ci yaay amuñu jàmm
am na fu ñu toll ñoo ngi ñuy laaj fan la nekk ngir mbégte bi nga xamante am nañ ko ci yow kon ñoo ngi lay ñaanal borom bi bàyyi la ak ñoom su moom defal la tawfeex kon mbokk yi ñi nga xayte ni saa su ñoo ngi doon teewlu suñu émission bi di Bamba Fépp ci fépp ci lu baax ànd ak seen mbokk donga Massamba Ngom Bichri moom Serigne Saliou jànkatu xasaayid di ñaan saa borom yàlla defal ñu tawfeex mbooleem seen soppee Serigne Massamba Ngom Bichri ñoo ngi leen di béggee di leen ñaanal borom bi defal leen tawfeex di siyaare jël mbooleem seen waa diaspora bi teg ko ci loxo Serigne Saliou deer moom Serigne Saliou Mbacké su moom defal ko tawfeex aar ko te sàmm ko ñoo ngi jéggu lu baax di ñaanal ñi nga xayte ni saa su ne bu mbir mi ñoŋee ñoom ñoo ko ñoŋal Ousseynou mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi kazaka Serigne Moustapha Ngom Galo Sérif ñoo ngi ñaan sa borom yàlla defal leen tawféex di ñaanal sa waajur wu tedd wi nga xayte ni lu nu mel moomam muy Soxna Ngom ñoo ngi koy ñaanal sa borom yàlla defal ko tawféex defal ko saxaadatu daaree ñi mbokk yi ñoo ngi dajee foofu suñuy kaddu di leen jox dig daje fee ca Medina Baye buñ nee suba la gàmmu boo kenn uute ku uute loolee uute nga loo xamante ni dootoo ko dabu ba ilaa yow mi diin kon mbokk yi kaddu gaa ngi noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu defal na ko amiin